أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi ànd ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy Mak TV muy chaîne boo xam ne si ne yéen a ko moom mbooleem koo xam ne si ne yaa ngi ci àdduna bi rawatina ñi nga xam ne si ne ñooy yëngu ci wàllu diine waaye nag télé bi nag duna wax ne Mak TV diine ak jamono waaye nag ñu ànd ak yéen ci seen xadis bi nga xam ne si ne yàgg na di ko ànd ak yéen te mooy seen xadis de jour ñuy ñaan rek képp koo xam ne si ne yaa ngi ñuy suivre rek ngay abonné saa yoo liiree sunu xam se ne mooy sunu xadis de jour xadis bi ne indil tey ba tey mi ngi bàyyikoo ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yashkuru llaha man laa yashkuru nnaas rawahu Abu Dawud. mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na xam ngeen ne sant yàlla lu am solo la te it yàlla dafa bëgg ku ko sant moo tax mu ni la in shakartum la azidannakum boo leen ma sante ci xéewal yi nga xam ne si la defal naa leen ko rek man yàlla ma daal di leen di dolli kon sant yàlla am doole gi mu am doole ca yàlla fonk gi ko fonk ba tax na ngeen a jàng alhamdulillahi rabbil alamin ci suratul fatiha sun borom subhanahu wa taala wax na alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab yooyu yëpp di dellu ci cant gi nga xam ne si ne sant yàlla comme ni ko borom xam-xam yi waxee nga xam ne si ne day séddale ko ci ñeent waaye nag ànd ak loolu lépp sun borom subhanahu wa taala nee na kudul sant nit ñi ci lan jëf yu baax yi ñuy def jëm bi ko ci yow doo leen delloo njukkal rafetal gi nga xam ne si ne rafetal nañ ko jëme ko ci yow doo ko bàyyi xel ba di leen ci sant kon mbokk yi fii day wane rek képp koo xam ne si ne defal na lu baax wala mu jëla lu baax donc ko war a sant daal di koy delloo njukkal yëg ne lu baax loolu mu la defal kat wax dëgg yàlla nga siiwal ko bu baax a baax xam ne kat diw kat defal na la lu baax kon mbokk yi sallallahu alayhi wa sallam nee na sun borom nee na ku dul sant nit ñi doo sant yàlla kon bokk sak sant gi ngay sant doomu aadama yi ci jëf yu baax yi lay defal day dugg ci sant yàlla ndax boo fekkee na nag danga koo daal di jël bañ koo fësal santoo ci ba ki la defal lu baax yëg ko loolu rek day wane la rek ku dul sant doomu aadama doo sant yàlla kon mbokk yi nan yi sant jëf yu baax yi nga xam ne si ne ñi koy defal ak yiw yu baax yi nga xam ne si ne ak rafetal gi nga xam ne si nit mi ngi koy rafetal jëmle ko ci yow dee ko delloo njukkal di ko sant cant googee day dugg ci alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi ci seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy Mak TV seen mbokk seen xarit Serigne Cissé Touré Al Quran wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh